dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. jeune attaquant bi di Abdallah Sima bi nga xamanteni ni ki fan yi rek ñu ngi do waxtaan ci ay mbiram ak jaloor yi nga xamanteni mu ngi koy amal fofu la ci Slavia Prague nek ci Tchèque gannaaw bi nga xamanteni ni ki fan yi ñu ngi doon xamle ne 4 derniers matchs yi nga xamanteni joué nako dugal na ci lu toll ci 5 bi tay ji derby bi nga xamanteni xewon na fofu la ci Tchèque ci diggante Slavia Prague ak ñi di Sparta Prague ki nga xamanteni moy Abdallah Sima ab doublé la maye manam ñaari bal la dugal mu am li nga xamanteni moy 7 bi ci 5 derniers matchs yi nga xamanteni joué nako ak club bi di Sparta Prague wala Slavia Prague mom Abdallah Sima nek jeune attaquant bi nga xamanteni 19 ans la am comme ni ngeen ko xamé mo joggé fofu la ci France ci 11e division tay ji ñukoy ciow fofu la ci Europe bari club yu bari nga xamanteni ñukoy tek beut ci jamono yi la muy wéy di wone bopam 7 buts ci 5 derniers matchs tay ji doublé la maye ci jogante gi doxone digënté Sparta Prague ak ñi nga xamanteni ñori Slavia Prague bu dee ki nga xamanteni nak moy Papis Demba Cissé jamono yi di évoluer ci club bi nga xamanteni moy Fenerbahçe mom itam dugulat na benen but gannaaw bi nga xamé né comme ni ngeen ko xamé weekend passé dafa dugaloon ci match bi nga xamanteni Fenerbahçe doon nañu ko jouer waye ñu génné ko ci li nga xamanteni moy ci mi-temps bi tay ji nak titulaire la waat benen yoon ubbi li nga xamanteni moy tiaxi kon dugal na li nga xamanteni moy 3e biom ci saison bi mom Papis Demba Cissé ak club bi nga xamanteni moy Fenerbahçe tay ji ci jongante gi nga xamanteni doxone na digënté Fenerbahçe ak club bi ñuy wax Denizlispor kon Papis Demba Cissé mom itam mu ngi jëlaat li nga xamanteni moy forme comme ni ngeen ko xamé ni ki daw mu nekkon 2e meilleur buteur ci championnat bu Turquie tambaleeti na nak ubbi na tiaxi ñetti yoon depuis saison bi tambali ak légui donte ne amul temps de jeu bu doy ñaari match yi mu titulaire yépp dafa dugal bi mom ki nga xamanteni moy Papis Demba Cissé lu ni mel nak mom la ki nga xamanteni moy Habib Diallo daldi maye fofu la ci France tay ji ci jongante gi doxone digënté Nantes ak ñi nga xamanteni ñoo Strasbourg nak mo door ñi nga xamanteni ñoo di Nantes 4-0 Habib Diallo marqué ben but jamono yi am na lu toll ci 4 bi ci championnat mom ki nga xamanteni moy Habib Diallo international sénégalais ki nga xamanteni moy Bingrou Kamara mom mu ngi won ci banc bi comme ni ngeen ko xamé jamono yi nak dafa xawa ñak li nga xamanteni modi poste titulaire bi ci kaay way ki nga xamanteni moy Habib Diallo mom mu ngi wéy di wone bopam ndax marqué na toll ci 4 bi ci championnat tay ji mu dugalat benen but ci match bi doxone digënté Nantes ak ñi nga xamanteni ñoo Strasbourg